bokk na ba léegi ci conseil yi mooy pour avant ngay dem defi aj mooy na nga góorgóorlu am na ñaan yoo xamante ne da nga ko war a mokkal am na ñaan yoo xam ne da nga ko war a mokkal am na ñaan yoo xam ne guide bi ngeen àndal mooy ñi di leen diriger mën nañ leen tette mais avant ngay dem jéem a la am quelques notions xam macha allah aj yow ban aj déjà nga war a def xam nga ñetti façon aj moo am na qiraan gis nga am na ifraat am na tamattu yow ban nga ci bëgg a def macha allah donc mu ngoog yow ban ngay def ndax souvent bon mu ngoog daal jéem leen consulter mooy seen ñi ngeen xamante ne ñoom ñoo leen di diriger pour waxtaan ak ñoom ci côté yi donc ban ngeen def est-ce que yéen donc qiraan ngeen def wala boog ifraat ngeen def wala boog tamattu donc xam avant ngay dem donc bii laay man façon aj bii laay def donc façon aj bi nan lañ koy defee nii lañ koy defee donc mën a préparer wu psychologiquement ci ñaan yeeg yooyu am na ñaan yoo xamante ni mën nga ko def ak mbooloo mi mën nañ dirigeant yi mën nañ leen ko jàngal wala wax ngeen répété mais am na yoo xam ne jéem ko mokkal nga am mooy nga jéem a xam mu ngoog am benn vision bu leer avant ngay dem bul dem ci flou bul dem ci ay doute bul dem ci manque de certitude ak sérénité waaye demal ànd ak sûr macha allah nga xam ni aj bi lii nekkul voyage boo xam ne voyage touristique la subhanallah bi ngay jékki-jékki dem benn dëkk ne déedéet lii aljanna da nga aji aljanna nga ciy wut ngërmande yàlla nga ciy wut mu kontaan ci yow jéggal la say bàkkaar yërëm la dugal la aljanna kon nañ ko préparer ni mu waree xam nga am na ñaan yoo xamante ni moom la chaque faw nga wax ko par exemple booy wër kaaba gi diggante ruknul yamani ak xajarul aswad foofu ngay wax rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar donc booy wër kaaba gi bu la neexee nga jàng alxuraan bu la neexee nga ñaan macha allah ci wolof ci anglais ci tukulóor ci séeréer sax bu la neexee booy wër kaaba gi di ñaan waaye boo ñëwee ba ci ruknul yamani mooy ruknu avant nga yegg xajarul aswad diggante boobu mooy ruknul yamani ak xajarul aswad foofu rek ngay def ñaan bi mooy rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar donc moom ngay wax foofu noonu li ci des après tu es libre nga ñaan macha allah ñaanal sa bopp ñaanal sa njaboot ñaanal donc askan wi ñaanal umma bi ñaanal surtout aussi suñu mbokk yi nekk Palestine ak jullit ñi fu ñu mënta nekk kon na nga góorgóorlu am quelques notions boo mënee jël quelques cours boo mënee laajte donc bul hésiter incha allah taala ndax lii aj la boo xamante ni récompense bi incha allah mooy aljanna yàlla na ko yàlla yombalal bépp jullit may ñu ko allahumma amin ya rabbal alamin